dal leen ak jàmm. immigration clandestine Barça wala Barsaq ndax dina jeex ci réew mi yéenekaay bi di témoin neen naka témoigné na ñu gis naka lu tolloo ko 1500 personnes yoo xamante ni ci marine nationale naka walu na leen ci diiru ñaari ayubas yéenekaay bi xëy na see dikkaat yéenekaay yu bëri naka daanaka ci mbir moomee la ñu dikkaat te moo di rek Barça wala Barsaq di Le Quotidien yéenekaay hémorragie bi maanaam nag nàcc bi ba léegi moo ngi wéy 118 candidats maanaam téeméer ak fukk ak juróom-ñetti candidats yoo xamante ni ki démb arrêté nañ leen te ñoom ñëpp nag ñu ngi doon mbëkkee yéenekaay bi di Vox Populi di ko feelu te daan marine boobee nag 118 personnes fa ñu ngi leen jàppee foofee ca Saint-Louis 24 heures gannaaw naka 242 migrants yi nga xamante ni si jàppoon nañ leen foofee ca Louga niki barke démb armée bi naka fintoon ni mu ngi net regain boo xamante ni si jëm naka ci Barça wala Barsaq boobu maanaam mbir mi naka mu ngi tàmbalee wàññeeku libération yi nekkaay dikkaat naka di nettali kenn koo xamante ni si dund na naka immigration clandestine Barça wala Barsaq boobu ak jafe-jafe bi nga xamante ni si jot nañ koo dund foofee ca Cap-Vert yéenekaay bi naka moo ngi nettali lu yéeme ne naka ci diirub juróom-ñeenti fan moteur bi nag dafa dal dee panne passager yi naka jéem nañoo def lu ne waaye naka ñoom ñëpp nag ñoo dal dee réer mbir ma tëf ficc naka vingtaine de jours yoo xamante ni si ñoom nag la leen jàpp ci ñaar fekkeelu fan bi naka xiif bëgg leen a rey naka ci lañu jàpp nag ab mbonaat foofu lañ ko ree nag lekk waaye am na ñoo xamante ni suuruñu loolu nag doyutoon am ñoo xamante ñu ngi tàmbalee dee benn ñu leen di sànni ñii xiifa leen rey ñii margu métta leen rey yéenekaay bi ne nañu ëpp naka ci yooyee migrant naka dañoo dal dee lap ndax dañ doon jéem a sauver seen bopp fintoon naka loolee tax nag ñu dal dee lap foofee ca géej gi jaaree fa ñàkk seen bakkan ñaari passager yéenekaay bi ne naka daanoo ñàkkoon seen bopp réer mër la ñu def naanaam xamatu ñoom fi ñu nekk gaay naka dañ na mujjee jàpp yeew leen ci boom ne ngodd naka ngir ñu bañate yëngatu marine sénégalaise boobu nag jàppaat na lu tolloo ko 118 migrants foofee naka ca Saint-Louis 69 yoo xamante ni si ay 5 mineurs ak ñeent soxna nag niki démb lañ doon débarqué foofee naka ca Tenerife ca Espagne ngir dem ca Barça wala Barsaq waaye loolee mujj da yegg tribune yéene kaay dina pratique mystique nag au cœur des catastrophes maanaam mbirum xarfa xuufa gi loolu rek moo gën a sonal gaay loolee nag mooy gën a indi jafe-jafe bi nga xamante ni si moom la migrants yi di dund nag conducteurs yi insouciants des jeunes nag qui ont perdu l'espoir fi ñu toll nii jaaxle nañu ndax yaakaar gu tas nag fi ñu toll nii daanaka xamatuñu fu ñu teg seen tànk ndax mbir ma ëlëm na leen yéene kaay bi di kat ci leneen moo di la ëlëm gaay te ba bilan provisoire nag màggalug Tuubaa gi lu tolloo ko 21 personnes yoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan ñaar fukk ak doomi adam ak benn yoo xamante ni si lor nañ ci tali bi yéene kaay bi ne booy xool Njaga Njaay moom dañ koo mujjee transformé en cercueil roulant nag daanaka ñoom excès de vitesse yi ak dépassement dangereux bokk na ci li nga xamante ni mooy gën a sooke nag accident yu bari yooyu nekk ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi doon dem ca Touba ñu bàyyi loolee te dal ci Témoin Quotidien mi nga xamante ni dikkaat na ci yokkuteek njëgu dund gu cher bu yegg ci lool yéene kaay bi ne góorgóorlu nag fi ñu toll nii yegg nañu sës nañu rëkk nag ndax fi ñu toll nii daanaka dund gi kenn mu ne si ko laal cher na ceeb bi cher na diwlin bi cher na yéene kaay bi nag solution boo xamante ni si Mansa Babou ak El Hadji Alioune Diouf ñoo ngi koy indi fi ñu toll nekk bëgg nañ naka ab saafara boo xamante ni si dina gaaw lool ci boobee jafe-jafe du gaaw ndax ci boobee jamono gaañaa ngi addu ci mbirum politique ñu wax ci Sud Quotidien dikkaat ci démocratique magnifié et la démocratique blafrée chronique d'un modèle sous hypothèque naka yéene kaay bi ne ñaari alternance code consensuel ak multiplisme intégral naka jëm ci vitrine démocratique sénégalais ak sous menace de l'impression ak cela naka ak diverses raisons yi nga xamante ni moo lié gouvernement politique ak sous gouvernement yéene kaay bi xëy na koo fësal Abdoulaye Wade Macky Sall Abdou Diouf Senghor naka yéene kaay bi nag moo ngi tàgg ak càmbaraat li nga xamante ni si moo di démocratique Sénégal keneen koo xamante ni si wàllum politique naka beru na fintoon ni fàq na caaw boppam moo di Youssou Ndour mi nga xamante ni si liberté dak préparé na ab grande offensive yéene kaay bi ne moom dafa démissionné poste ministre conseiller loo xamante ni si da ko émancé si Benno Bokk Yaakaar waaye nag démission boobee yéene kaay bi nee na ab déggoo dëggantaan la ci am te diggante ak président Macky Sall enquête yéene kaay ne quête au candidat nag en unique de Benno Bokk Yaakaar gare au syndrome Benno Siggil Sénégal ndax bu kii bi màccoon Benno Siggil Sénégal du matt Benno Bokk Yaakaar ndax fi ñu toll nag mbir mi mu ngi tàngee fu ne nag ku nekk yaa ngi dóor sa ëkk nag Macky Sall ak remaniement bi nga xamante ni si war na ko am ak tànneefu candidat Benno Bokk Yaakaar Macky Sall nag mu ngi si virage bu mujj boo xamante ni si danger na lool nag ndax l'enjeu est crucial nag fi ñu toll mbir mi am na solo ngir mu jeexal mandat bi accompagner candidat Benno Bokk Yaakaar loolu lépp la asas boo xamante ni si tegu na ci kaw Macky Sall li tegu leneen l'info yéene kaay mu ngi koy fësal nag nee na nag chanter un peu partout maanaam Ousmane Sonko mi ñuy woy fu ne rawatina ci stade yi stade yooyu nag Ousmane Sonko nag tere naa nelaw gaay yi ndax gaay yi nag tàmbali na jëlu ab dogal ngir tere gaay yi nu bañ a woyeetu Ousmane Sonko ci stade yooyu ndax fi ñu toll nii gis nañ ni nag saa yu stade amee wala match rek ñoom Ousmane Sonko la ñuy gën a fës nag kii fës nag ci yéene kaay bi di point actu Idrissa Seck fi ñu toll nii jaaxle kenn gisatu ko kenn déggatu ko réew mi absent du terrain parti réew mi nag nee na mes ni mentan kenn gisa ko silence rajo nag la ñu dal dee def ak seen lieutenant équation Karim Wade ak sa volonté jëm nag mordre ci électorat libéral bi nag rééditer la coalition 2019 une mission quasi impossible li Madiambal Diagne def nag le point yéene kaay moo ngi ko yéegal nee na ab grosse surprise nag la Madiambal Diagne daf day def ay employés ndax ay villa ay kër yu ñu tabax ba ne jong yu dar 12 millions mu joxe leen ko 6 millions te loolee nag ci fukki at lañ koy fay loolu moom neex na di tàggat yaram ak 6e journée juróom-benneelu bëccëg éliminatoire nag CAN 2024 ñaar fukki joueur ak ñett yoo xamante ni moom la ñu mujjee téye ngir ñu jonganteeg Rwanda boobee Malick Daf ak Pape Thiaw nag ñoom ñoo dal dee jiite gone yooyu nag juróom benn lañu dal dee écarté tàggat yaram ba tey ak suñu làmb
préparation ci diggante ñaari weer ak combat royal boobee Modou Lo en avance sur Ama ab laaj la woo xamante ni ci yéenekaay bi xëy na koo fësal nee na sëll bu ndaw nag plus affûté que en mars 2022 xarañ loo nag sa défense à Jambar Académie yéenekaay bi ne combat boobee daanaka gaa yaa nga ca bu baax a baax lamb sàjji ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg